xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. taxawu Sénégal Khalifa Sall mi ngi réclamé Idrissa Seck 9 ak 10 mai bi ñu dëgmal taxawu Sénégal dina amal ab congrès ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose ginnaaw ab période marquée par des défections internes. ancien maire de Dakar bii nag daal moom mii day dafa bëgg a transformer événement boobee def ko ab véritable démonstration de force waaye ci lu jëm ci wàllum cohésion waaye tamit ak invité c'est lié waaye nag investi boog c'est lié symbolique muy affiché nag clairement volonté bi nga xam ne am na ko daal di def nag mbir yi mu doon mbir yu rëy a rëy. enjeu bi nag daan nay dépasse sax simple structure du parti croit savoir la même source. Khalifa Sall ci boobu nag daal daan nay bëgg a fédérer les forces vives de la nation ngir nag ab waxtaan ci li nga xam ne moo di benn kàddu waaye ci ab xeex boo xam ni xeex la bu ñu dëgmal. ba tey ci loolu yi présence bi nga xam ne nag daal ñu ngi koy xaar pour Front pour la défense de la République FDR ak li nga xam ne ñoo di ses leaders. Invitation a été élargie à toutes les figures majeures de l'opposition sénégalaise. Le grand point d'interrogation de ce rassemblement reste la participation de Idrissa Seck. maanaam kon grand point d'interrogation bi nga xam nag daal kon moom moo ci am ci rassemblement boobee mooy participation Idrissa Seck ci boobu lépp rassemblement. Au sein de Taxawu on espère vivement voir le leader de Rewmi moom mi nag daal ñu ngi koy xaar kon ngir mu ñëw ci côté ki nga xam ni moo di Khalifa Ababacar Sall ngir consolider ab bloc unitaire face au pouvoir reprendre quotidien d'information. Bécaye Mbaye fait arrêter Mbaye Thiam à Rufisque lan moo xew ginnaaw victoire Sa Thiès ci kaw Modou Lo. ab polémique moo éclaté au tour des commentaires. Bécaye Mbaye Thiam supporter de lutte n'a pas apprécié ses propos dans une vidéo diffusée sur les réseaux sociaux. daan na yëkkat nag ay kàddu yu jëm ci wàllum saaga à l'encontre des présentateurs de la 2STV ak doomam bii di Modou Mbaye. dans cette même vidéo mise en cause ci boobu nag daal dëkk ci Rufisque daan na défier Bécaye Mbaye daal koy invité ngir mu dem ci yoon. il a également formulé de graves accusations contre le journaliste et son fils sans rapport de preuve. ci situation boobee nag Bécaye Mbaye daan nay déposé ab plainte. enquête bi daan nañ koy tijji par la division spéciale de cybersécurité a conduit l'interpellation de Mbaye Thiam ce mercredi. il a été placé en garde à vue pour les besoins d'enquête. di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.